بيبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان والله إلى يوم الدين. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci 221 TV ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bii di Attey Koor comme niñ koy defee waxtu bu nekk wala bés bu nekk ci diiran weeru koor bi yëpp ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci tomb yi nga xam ne dafa aju ci koor ak at yi nga xam ne aju na ci weeru koor. waxtaan bi passé nag waxtaanoon nañu ak yéen ci sunnaay koor ak li nga xam ne moom la ñu sopp ci koor ñu tuddoon ci lu mel ni xadd ak yu ni mel. tey incha allah dinañ waxtaanee yi nga xam ne ñoom ñooy yàq koor yi nga xam ne bu ci jullit bi defee benn ci yooyu kooram dafay daal di yàqu. yi nga xam ne nag ñoom ñooy yàq koor dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. yi nga xam ne dafay yàq koor te bu boromam bu ko defee bu paree dafay kafaara, ak yi nga xam ne dafay yàq koor te bu paree dafay fay bés ba dongu waaye du kafaara. tey nag dañuy lim yi nga xam ne ñoom ñooy d'une manière générale yi nga xam ne ñoom ñooy yàq koor nga xam ne bu ci jullit bi defee benn ci yooyu kooram gi yàqu na. bu ko defee nag suñu yeneen émission yi incha allah ñu doog a daal di indi yi nga xam ne ku ko def sa koor gi yàqu na te da ngay kafaara, ak yi nga xam ne boo ko defee sa koor gi yàqu na te doo ko kafaara. yi nga xam ne mën nañoo wax ne moom mooy yàq koor yi ci njëkk mën nañoo wax ne moom mooy nga dindi sa yéene. dindi sa yéene nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne yéene woon na ne dafay woor durant weeru koor bi yëpp nga xaar ba benn bés nga dem ba digg bëccëg nga dindi ci sa xol ne fas yéene wu maa yegg li bésub tey bii nii, kooku bu ko defee kooram gi yàqu na dafay daal di baamtuwaat bés bu ni mel. naka noonu koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor, kooku tamit bu ko tayee kooram gi dafay yàqu. danañ dikkaat ci ndax daf koy fay wala ndax du ko fay, ndax borom xam-xam yi wuutee nañ ci diggante bu ni mel. waaye nag lekk lañu wax ak lu mën di lekk ci bëccëgu weeru koor, même lim lekk sax baaxoo wute lekk, kooku bu ko defee kooram dafay yàqu. mu mel ni nga xawla aw xeer ba mu neex la rek nga wan na xeer bi, kooku boo ko defee xam nañ xel ne aw xeer baaxoo wut di lekk, waaye boo ko lekkee sa koor gi dafa yàqu. naka noonu naan, lépp loo naan loo xam ne baaxoowul di naan, moo xam dangaa naan essence wala dangaa naan leneen, boo ko defee sa koor gi yàqu na. beneen bi ci topp moom mooy ki nga xam ne dafay tux ci digg bëccëgu weeru koor, moom it képp ku ko def sa koor gi yàqu na. bokk na ci itam li nga xam ne dafay yàq koor mooy lépp loo xam ne dafay jàll ci biir ci loo xam ne nag mënta ñàkk. ala sabilil misaal dangaa toogoon tey di xencu benn mbir moo xam ne lekk la wala naan la, mais bi nga koy xencu moo xam da nga ko doon fondu ci sa bakkan mu daal di yegg ci sa biir, kooku dafay yàq koor. c'est-à-dire li ñu fi bëgg a wax rek mooy lépp loo xam ne dafa jaar ci ñetti jaarukaay yi, mooy moo xam bakkan la wala bët la bakkan la wala gémmiñ la wala nopp la, ñetti benn bu ci aw lu ci mën di awee, moo xam ndox la moo xam lu mën di doon, mu awee fa dugg ci ba yegg ci sa biir, loolu dafay yàq koor. ak lu mën di doon nag bu fa jaaree, moo xam da nga doon jàpp nga doon kii sa ndox mi daal di jàll, kooku boo ko defee sa koor gi dafay yàqu. moo xam itim da nga doon def ndox ci sa nopp bi mu jaaree fa ba dugg, bu xasee yegg ci biir rek loolu dafay yàq koor. lu duwul nag li nga xam ne mënta ñàkk, ala sabil misaal nga doon ndox tey ci mbedd ci digg bëccëgu weeru koor, pënd bi bëri lool, nga sentir ne nooyi nga pënd ba mu yegg ci sa biir, kooku mënta yàq koor, ndax dafay nekk istisna, dafay nekk loo xam ne mënta ñàkk te nekkul loo xam ne yow yaa ko sabablu. bokk na ci itim yi nga xam ne dafay yàq koor moom mooy wàccu ci digg bëccëgu weeru koor, kooku itim boo ko defee sa koor gi dafay yàqu. bokk na itim ci li nga xam ne dafay yàq weeru koor mooy jigéen boo xam ne koor na ba ci digg ba mu daal di gis règle, kooku kooram gi dafay yàqu. naka noonu itim jigéen gi nga xam ne woor na ba digg bëccëg mu daal di am doom, kooku itim kooram dafay daal di yàqu. bokk na itim ci li nga xam ne dafay yàq koor mooy koo xam ne dafa génne man yu ci digg bëccëgu weeru koor,
loolu nag ñuy wax ne bu dee daf ko génnee ci ak tayef kooku dafay yàq koor moo xam daf doon xalaat moo xam daf doon xool moo xam am na ci leneen lu nekkoon ba mu sabab man yu génn ci moom kooku bu ko defee kooram dafay yàqu. bokk na ci itim yi nga xam ne dafay yàq koor mooy koo xam ne dafa murtat génn ci diine l'islam koo xam ne dangaa nekkoon jullit nga woor ba digg bëccëg nga daal di murtat génn ci diine ji kooku boo ko defee sa koor gi yàqu na donte dellusiwaat nga ci diggante bi daal di demaat ñu saxaat la baati seet yi nga ñëw gëmaat yàlla boo ko defee sa bés boobu moom yàqu na. waxoon nañ léegi ne ki nga xam ne dafa génnee man yu kooram dafa yàqu waaye nag ki nga xam ne da ko génnee ci ay nelaw kooku bokku ci ki nga xam ne dafa tëdd bëccëgu weeru koor di nelaw bi mu yeewoo daal di gis ne moom génne na man yu moo xam ci gént la moo xam nu mën a demee kooku kooram yàquwul dafay jóg mu daal di sangu daal di continuer kooram. bokk na jiitim ci yi nga xam ne dafay yàq koor mooy ku booloog soxnaam ci digg bëccëgu weeru koor loolu sax bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yi gën a mag kon mu nekk loo xam ne ay mbir la yoo xam ne bu ci doomu aadama bi defee benn na jàpp ne kooram gi yàqu na ndax koor gi dafay yàqu dafay kafaara wala koor gi dafay yàqu daf koy fay dongu loolu dinañ ko xamaat ci suñu yeneen i jotaay émission incha allah kon ñu yem ak yéen fii ba suñu beneen jotaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان